asalaamaaleykum mbokk yi teel a dibéer juróom-ñetti fan ci rabihul awal muy weeru gàmmu di ñetteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru septembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett juróom-ñetti fan bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la kon tey ci dibéer ji rafet na li ñu ciy teetare wàcc ni ko moom dibéer mooy ko ca watu wala ko ca tàggoo ñaanuk bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga defal ma mucc ci bépp bàkkaar ak màng mbooleem jëf yu baax yi allahuma inni asaluka salaamata min kulli ism wal ghanimata min kulli birr allahuma inni asaluka salaamata min kulli ism wal ghanimata min kulli birr xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na saraxe wàññiwul alal sunu boroom dolliwul ab jaam njëggalam lu dul ne da koo teral te amul kenn kuy toroxlul yàlla sunu boroom lu dul ne sunu boroom da koo yëkkati xadis bi muslim nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam maa naqasat sadaqatun min maal wa ma zaada allahu abdan bi afwin ila izza wa ma tawaddaa ahadun lillah illa rafaahu llah rawahu muslim. waxtu julli suba waxtam daa tàbbi 5h42 juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñaar tisbaar 13h26 benn waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom benn takkusaan 16h26 ñeenti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom benn timis 19h04 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñeenti simili gee 20h15 juróom-ñetti waxtu yu tegal fukki simili ak juróom loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko fiitee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili soo ko fiitee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko fiitee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili jant bi dina fenk 6h57 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom-ñaar di so 19h juróom-ñaari waxtu yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin